Wow! Tay mom benen bekta la dañu bëggo won Sénégal ni Sonko du xalé bu ñuy chaaxane ñu siège décidé nañu tay pour wal leen di du picc bu ñu ñew ñi cël bi ciof yobbu Sonko di picc Sonko gor yalla la dañu la won di Sénégal Sonko yaakar bi Sonko la du ñom mais maman c'est des gars fara dañu fi plus de 5 jours est ce que mu ñu te tenir ben au mois dinañ ko tenir ñu dañuy décider bu ñu décider même un mois ñu ngi fi ñun xif té raw ñu résister résistance Sonko mo né daf ñu o ci résistance dinañ ko uyu ci résistance lolu mo ñu taxa ñew woné suñu bop wan la ndé que cité keur Gorgui du Ziguinchor luñu ko def diko kayti la cité keur Gorgui fi ñun duñ ko nangu dinañ ko defante ak ñobé bu sax duñ ko nangu tay duñ ko nangu suba lool mo tax ñun jigéen yi ñu gëna ci walé né ñun duñu bay suñu doomi ñuy torox suñu doomi tay ñun ak ñom la bébeur.